ñu ngi sant yàlla bu baax ci xéwal ak islaam gim ñi may islaam muy diine joo xam ne diine yar la waaye diine jikko la ku mu suñun fàttaliku ne bis yi passé ñi ngi fàttaliku ay bis yoo xam ne cosaanam nekkut ci islaam donte nag def ko du tax nga am bakkaar waaye jullit dafa nekk koo xam ne alquran da koo tënk ci lu nekk yonent bi tënk ko moo tax duhut nu ko neex mel duhut nu ko neex def ñu ngi fàttaliku ne 8 mars jàll na fi ku nekk nim ko feetee bu fekkee feet gi islam bañul ko dara nekkut ci ndax nit ak aada ñoo dëkk bu fekkee aada islam bañul ko wante ñun jullit waroon nañu xool naka lañ koy feetee ndax cosaanam ñi def taarix yëpp gis nañ ne mu ngi départ 1908 te départ wut ci réewu jullit waaye mu ngi départ États-Unis wala Amérique ña ko sosoon dañ doon xeex seen àq seen payoor moo xam lañ doon xeex waaye islam ñun fàggul nañu loo xam ne suñ jigéen ñi passé nañ loolu islam moo ormal jigéen jox ko cëram ba nga xam ne suñ genn wàllu diine yonentoog ñi joxoñ ne neen ko jàngee ci ndaw su xees kii te booba taarix nettali na ne donte wute am na ci waaye sayyidatuna Aïcha la ñu yonentu joxoñ te ba ko yonentu di joxoñ amagul 18 ans te goreel na diine ba yonentu di ñu joxoñ ne dem leen ci jàngalekat bële mu leen di jàngal seen diine nga gis ne sahaaba yi ñu ëpp xam-xam seen marjien ku mel ni sidna Abu Hurayra mu ëpp lum riwaaye ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci hadis te bu amaan lu ko jaaxal jigéen lay ñëw laaj te mooy sayyidatuna Aïcha kon islam farel nañu ñoo xam ne mën nañu roy ci ñoom jumoo ci ñoom waaye joxoñ ñi jigéentum na mooy koo xam ne suñ diine luñ ci soxla lu nekk mooy maître bu ñu koy jàngal mooy maître bu ñu koy xamal kon neen dellu ci kooku la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ bu fekkoon ne nag xam nañ suñ rôle xam suñ diine bu 8 mars ñëwee nuñ koy feetee mooy taaj ku mel ni sayyidatuna Aïsa di ko décorté fii di xam moo doon kan ak naka la réussir diineem naka la doon dundee ak lan moo tax yonentu joxoñ ñu ko boobaa jikko yooyu danañ ci mën a roy te danañu jëriñ waaye bu fekkee jëli nañ yeneen jikko yoo xam ne nii duñ dara ci ñun da ngay gis ne duñ ci mën a jëriñoo moo tax xumbayel rek coloy photo whatsapp ak yooyu lañ koy defee 8 mars jàll duñ ci mën a jëriñu ci dara jigéen mooy koo xam ne islaam da koo pareel ci lu nekk da ko xormaal nag gis nga jigéen moo koo xam ne islam wàccel na ko dépense moo tax bu gaay naan parité yàgg na ba ñu ko islam joxe ndax laha ma kasabat wa alayha ma kasabat bu fekkee ci rôlu yii ñuy gis da ngay gis ne góor ak jigéen ñoo bokk seeni bien ak yu ci xew yépp islam nag dafa wax jigéen na ko yow lépp loo am jëlal yaa moom góor gi lépp lum liggéey ngeen bokk xanaa koog lim def raw na parité te loolu islam moo ko may jigéen ñun nag nax nañu théorie suñ xel yóbbu ñu ci leneen waaye islam xormal na jigéen ba nga xam ne jigéen dañ koy yore bu nekkee xale ba baa mi mesuré bu mesuré am jëkkër jee ko yore bu demee ba nekk mag doomam a koy yore moo tax daa iman ku ñuy yore lay doon moom benn dépense dërëm warul ko ci boppam loolu liggéey jëlal te njëkk islam jigéen nekkoon na koo xam ne bu waajuram gaañoo du ci doon 15 dërëm du ko ci doon islam moo ñëw jox ko cër ba moom ci alali waajuram njëkk islam jigéen nekkoon na koo xam ne ni bu waajuram gaañoo ki mag ci famille bi mooy jël alal ji ba pare doon sa ay tantam ñu nekk di ay soxnaam ay rakkam ku ko ci soob mu jabaroo la ku ko ci soob mu jaay la nga nekk en zéro te loolu njëkk islam la woon islam moo ñëw yemale jigéen jox ko xorma teral ko ba jox ko maqaama bu kawe boobu ci islam moo tax buñ ñi nax naan ñi parité fekk ne islam jox na jigéen lu ëpp loolu jox na islam jox na jigéen lu ëpp loolu jigéen tum war na nekk ñoo koo xam ne war naa xam diineem fonk diineem ba xam li ko islam cëral boobaa dana gis ne ci teraanga rek la ko islam ji teraanga rek la ko islam ji moja bu fekkoon ne jigéeni Sénégal yi jàng nañ góor ñi dañu ruux siiru ndax lépp loo war di kër gi yaa ko war a def même togg yaa ko war a def même lu nekk lu mu góor a ko war a def te loolu islam ko teralee jigéen moo tax bu ñëwee di wane naan islam
dafa teg fii jigéen dafa soxot si jigéen dañoo fekk ne xamuñ lan mooy islam waaye islam tiraanga jim jox jigéen amul benn religion bu ko jox jigéen wala amul benn umma bu ko jox jigéen muy lu kawe moo tax jigéen tum war naa xam moom mooy kan ba buñ ko di nax wala di ko delloo ci yeneen yoo xam ne duhut aadaam duhut culture am duhut diineem mu gestu xool mooy kan ci diineem moom kan la ci xool mooy kan ci culture am moom kan la ci te jigéen nag lu foor la ku baax ku nekk da nga gis ne sun mag ñi kuñ ciy tudd ci mbaax yaay ja rek la ñu xool waaye ñu néew sax ci ñun ñoo xam seeni baay lu ko waral jigéen a fooree noonu ci diine jigéen a fooree noonu ci umma bi moo fooree noonu ci société bi te yàlla may na Sénégal jigéen ñooñu ñu foor ñooñu da nga gis ne ci Afrique bu ñuul bii ki njëkk a taalif téere ci lugatul arabiya ci liñ xam ci li histoire nettali kuy gëstul benn jigéen la joo xam ne kaw la gii la meññoo te mooy sayyidatuna Roqiya bintu Cheikh Ibrahim liñ xam ci taarix ci recherche kat yëpp gis ko wane ne jigéen ji njëkk a taalif ci lugatul arabiya ci diine di jàngale jigéen jullit bu ndaw naka la war a pratiquer diinaam naka la war a dundee ci société bi moo tax loolu dañ ko waroon a jël def ko ci sunuy madrasa yi ci suñu école yi ñu koy jàngale ndax ki dund nekk ko koog bu jàngalee rek jàngale ko ci yoonu islam da nga gis ne ñun ñëpp danañ ci mën a jëriñu te boobaa ci yoon rek la ñuy tegu waaye buñ fi jëlee ñoo xam ne nii bokkuñ culture bokkuñ aada bokkuñ dara teg leen ci suñ kanam di leen roy duñ dem ndax sëñ Saam rahimahullah day wax ne tubaab bi dañoo ñor ñun nag ñoroguñ bëgg a xam ñun ñoroguñ bëgg a xam moo tax bu ñuy roy ñun am nañ ñu roy surtout suñ jigéen ñi waaye buñ fi bàyyee ñoo xam ne ne ñi nag ñoom ñoo bokk benn bii a bi di dem di roy ñoo xam ne ne bokkuñ bii a duñ dem ku mel ni maam Fawade Wele maam Jaara Busa nga gis Rabiatul Adawi bis guddi daan na julli junnee rakka te dara taxutoon lu dul ne ëllëg yawmal qiyaam danaa taxaw ci kanam yonantu muy puugu réew naa am na jigéen ju mel nii koo xam ne ne amul ci yeneen xeet yi kon jigéen lu foor la ci islam waaye lu kawe la lu baax la waaye boobaa ne ñun neen ko delloo suñ bopp xamal suñ jigéen ñoom ñooy ñan xamal leen lu suñ diine may ak xamal leen tum diine bi naka la leen fonkee ak cër bi mu leen jox bu kawe biñ leen di yootul di leen ko naxee yal na yàlla dimbale suñuy jigéen bañ mën a xam islam ak cër bi leen islam may ak kawe gi leen islam may ak xorma gim leen may in uridu ila al islaha ma stataatu rabbana taqabbal minna innaka anta samiun alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم يرحمكم الله